ngay dana jaay ku gënal yaay dama koy tam ku ñu tam pirip tëb am dara ma ko may dara ragal la pataala ragal la du ci dëgg ko gën teel a loxo ba ma pare dama lay jàpp daan la doo dara yoo xam nga ma lay wax bu baax ay naax laa lay daan dama lay naax saa ñu fële man sama nag ma jàngal naax nga ne lan mu la daan lan laa lay aar pare bu ma di la aar dama lay daan kii su ma ko jàppee dama koy naawal kii su ma ko jàppee dama koy naawal luus nag xam nga laa ci xam tànk ñeex def si jale ji dóor ko naaw loolu laa ci xam su laa boo taxawee du yàgg déggoo ma de doo def naa yow xam nañ nga ragal nga da ngay yoor kii li samba bëgg a toog kii bëgg a toog bu ko defee la signal li ko soy bu fee say kon ak gan ay couche nag soy bu préparé ka bëñ bi ma gis ni reliquat am da ngay say bu dam buñ jàmm barki Serigne Sall bu xefee bëñ bi non say bu dee bu dam buñ jàmm nag yow tamit déggoo bàyyi fa la bëgg a xeex ñema xeex da ngay xeex xamoo dara tous xamoo ko nga naan yow ngay cere nga naan say ñaari doom yow nga xamee dara yow booy fi ngay ne di wax rek yow xam nañ la yaa gën a ragal ci àdduna barki Serigne Bamba laa lay waatal wala bu bés ba boo taxawee man xam naa ne ragal nga caméra yi dama leen di ñaan ngir yàlla sama combat bi ngeen ko daaw dama bëree ñu bëri amul sama combat yu bëri ay seconde la sooy bi ni xam na si dara parce que ku rep du dégg fii ba suba booy wax du dégg moo ngi ñoo ko jox micro mel ni lu koy lekk di wax di ratatati may wax nga naan ñaari doom di sos yow da nga ma xamee doom yow ngay dox di wër di ma kii da nga ma xamee doom man su ma amoon doom damay taxaw wax parce que génneel la Lamine kii nag kii dama ko da nga xiif waay est-ce que yaa ngi may dégg yow kii dama ko xiif c'est-à-dire man dama nekk si dëkk bi di toj mbabat yi di bëre fu nekk ba promoteur yi sax dañuy dem si mbabat yi bëgg a tëgg sama combat booy di taw di ruux kii nii nekk benn signal bu ndaw ñëw na day jël sama avance quoi mais kii fan la teg loolu noonu moom loolu laa ko bëgg a laaj fan la ko teg pour lu tax mu jël avance bi yow leeral foo teg loolu laa la bëgg a laaj tapet dama bëgg nga teey nga tal jàmm parce que alxuraanu karim boo xamoon su lu ma jógee ba ma jël après ngay comprendre boo taxawee dëggal sa bopp barki yaa Rasulullah du yàgg combat bi ba mu bëggee tànn da nga may tànn ba pare jëlaat lii yóbbu boo ma soxla ndam barki yaa Rasulullah gëmoo lu ma lay wax de mais ba arbitre sifflé ngay xam boo xamoon lu lay xaar di nga dal jàmm defal naa ko suma ma wax ba pare doo tey yow da ngay dërë maa la bu doole man 92 laa judd barki yaa Rasulullah xale bu ndaw su ma la téye doo doy doo dërë dama bëgg a laaj waa CNG benn affaire parce que dama fi dem mbabat Gambie andi benn Bouddha teg ko sama cubukaay mu taxaw si air bi ñu ne du ma bëri est-ce que bu ma andee Bouddha ngeen ma bàyyi ma bëri bu ko indi waaye ma soxla kii tey mu dee bu ma la jàppee ay bu ma la jàppee c'est que damay bañ a jooy quoi mais may non dama ko xiif kii dama ko xiif dama ko xiif mais xoola non bàyyi ma gis nga non bu ko dagg baal ko xoola maa ngi gërëm Pa Modou waa ngir Fass barki Serigne Bamba dañ ma yónni tey yàqamti ma barki borom Touba maa ngi gërëm sos nag sos parce que fu ma romb ndeysaan dañ may ne xoolal da nga niroog sos quoi yaa ngi dégg mais maa ko dàq Aïda ay bambara lañ xoolal boo demee seen kër li may jox non yaa Aïda ak Tako yàlla naa daan kii jël bu rëy mais yóbbul ma leen li ko ba bu rëy bëñ bi dafa damm xaw ma damm wante bis boo xeexee sa yii yëpp laa yóbbu loolu leer na ma man lu ma lay ñaan nag mooy jour ba xam nga dëggal sa bopp lu bëri man loolu laa lay ñaan parce que genre yi mel ni yéen dañoo bëri wax parce que sànq ba tey maa ngi toog fii nga may saaga wax ma la dara nga may def naka su dul noonu wax ma la dara du ma la wax dara jour làmb ja nga continuer saaga nga dëggal sa bopp lu bëri man loolu laa am lu ma lay wax
jaru ngay jëfur di tëb di daal waroo wax maa war a wax tëjee salaam man maay wax xam nga kuy wax kii nag lu ma koy wax bëriwul xam ni kii jour ba lu ma koy ñaan na dëggal boppam mu ñëw ñu bëri su bëggee sax xeex bu muy daw ma bëree ak moom ba pare bëre di nga xeex te bu soobee yàlla damay am ndam sa kaw ñaanuma la nga daw ñaanuma la nga taxaw lu la neex defal bu la neexee nga daw l'essentiel par force foo nekk dinaa la fekk xam nga gars yi naan dama lay ñaan nga dëggal sa bopp bul dëggal sa bopp defal lu la neex ci làmb ji deel daw dama lay jàpp dàq la jàpp la duma la daal incha allah parce que Mor Pikine bu ko xamul dégg nga ko man la Mor Pikine dëkk bi naan Karbanta yaa may dégg maa fekk genn bu xiif 3 ans sëg di yoon non saay boo ma xamul danga may laaj Matar Ndiaye miy toog boppam rëpp la dem daanu li ci dëgër moo gën maa lépp doole fuuf li ma liggéeyoo ko te fu ma la jàpp fu nekk dafa ngem sax su ma ci jàppee dam la ngem fu ma la jàpp nga dam maa lépp doole maa la dàq bëri kër laa dugg taxaw nga seen waa kër xaalis tàll laa leen jox ñu takkal ma la ma jàpp la duma la daal la tam la ngeen jox ñu lekk ci ginaar nag loolu laa lay defal saa yow tey mais si kàttanu yàlla mu daw dama koy daan mu taxaw dama koy daan mu lappi dama koy daan ak nu mu mënti dama koy daan ndax parce que bu toogee ma bàyyi ko at bi jox ma victoire ba tey baax ba tey sawaay ba tey baax xam na laa bëgg bu bis baa rek ñu xool mag dinañ ko xam mu sumee ko moom mu sumee ko dinañ xam mag day am bii rek taat i bulux loolooy mag man su ma moom laay mag yaa ngi dégg mag day am fii ak taat naan moom mag mais yow bëri wax booy bi mais moom dafa làmmeñ bi comme man dama jaaxal sax man ku wax rek ku bari wax rek laa bañ ku bëri wax barki Serigne Touba ñii xam nañu maa la ëpp caay maa la gën a soxor maa la dàq bëri fuuf yaa ngi dégg waaye sa waay man li ma namm da nga koo namm yow ma namm xaru billaahi ñu deewoo te si kattanu yàlla incha allah mu daw dama koy daan mu taxaw dama koy daan mu reculer dama koy daan dama ne la mu daw mu taxaw mu reculer ah mu def geste lu mu mënti def dama koy daan angal partie bii moom kii dama koy pëndal dernier kaddu sigi ala kundiya sigi sa puuta yee samba kandang dan surtout ma toox mool di doomu toj awañ non kii waxuma la bëri wax mais tama ji fëkk moo ko law waa ji bëri na wax torop man musuma gis góor gu mel nii mais nag naa la xamal leen de wax bu bëri moom jëf bu néew rek yow benn kele nga am muy takk taman boo ma takkee ñu fori la bu ma ray waaye bëri nga wax may wax ak yow da nga bëri wax xamuma dara parce que Serigne Bamba xamoo dara bu sa bët yi xonkul doo bëri sa bët yi bu xonkul doo bëri xam nga li ma la wax yow maa la gën a feebar 1000 fois ah yéen a on comprendre ngeen foofu la